asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen bi di xibaari football ñu door xibaar yi ci journal bi di sport nekk ca Barcelone ma nga fësal Antoine Griezmann ak João Félix yi ca xëtam mu njëkk wa tey ji nag match bu neex war naa dox ci diggante FC Barcelone ak Atlético Madrid bu 20h jotee Barcelone nag ñaari leader yi di Real Madrid ak Girona rawee nañ ko 7 points Barcelone nag tey ji final lay joué Barcelone nag li mu bëgg mooy duma Atlético Madrid wàññi 7 points yooyee nga xam ne Barcelone Real Madrid rawee nañ ko ak Girona waaye Ter Stegen moom du joué ca match boobee Iñaki Peña mooy taxaw ca camp waaye journal bi ñëw na ci Vitor Roque sport nee na mercato janvier bi rek gone gi di Vitor Roque dana ñëw ca Barcelone te loolu démb clubam bii di Atlético Paranaense dëggal nañ ko ndax ci seen compte Instagram lañ publier xam le ne match bi nga xam ne war nañ cee jàkkaarloog Santos ci seen biir stade boobee mooy doon dernier match Vitor Roque ca stade boobee ndax kat day gën dem Europe loolee Atlético Paranaense ñoo xam le Mundo Deportivo ma nga fasal ci xëdu njëkk boobu moom it Antoine Griezmann ak João Félix heure dëgg bi jot na loolee la xamal ñaari équipe bi tey jii nag match bu metti mi ngi xaar waa FC Barcelone waaye nag dina gën a metti ndax Ter Stegen du ca bokk Iñaki Peña mooy taxaw ca camp waaye nag président FC Barcelone bi di Laporta ñaax na joueur Xavi Hernandez yi waaye it ñaan supporters yi tey ji ñu feesal dell mosaïque ga nga xam ne fa la jongante bi di amee ci diggante Barcelone ak Atlético de Madrid journal bi di Marca ne ca Madrid moom ma nga fësal ci xëtam mu njëkk Brahim Diaz démb nag Real Madrid moo doon jàkkaarloo Granada waaye gone gi match bu baax la def moom mii moo tijji score ba match ba tàmbalee 1-0 passe bu rafet la ko Toni Kroos jox mu dugal ko Rodrigo nag ñëw daal di dëggal forme bi nga xam ne nekk na ci dugal moom it match ba jeexee 2-0 waaye journal bi neen Antoine Griezmann tey ji dana jàkkaarloog João Félix match boobee nag ca mosaïque la tey ji bu 20h jotee journal bi di AS tamit ma nga fësal ci xëdu njëkk Brahim Diaz ala Brahim gone gi nag démb match bu baax la def ba pare dugal waaye it kenn du Toni Kroos def na match bu baax bi ba Brahim Diaz dugal moom mi moo ko paas waaye it Rodrigo def na match bu baax ba pare dugalu bi loolee sax may ko 5 match yi mujj football dugal na ci 7 bi waaye it Girona démb dañoo remonté Valence am ndam ñaari bal ci benn journal bi di Estadio Deportivo moom ma nga fësal ci xëdu njëkk tirage bi ñu doon am démb Euro bi nag lañ doon tirage waaye Espagne ma nga ca poule de la mort ba poule ba ca gën a metti moom moo ca nekk Croatie Italie ak Albanie moo tax journal bi ne Espagne démb amuñ chance waaye ñaari club bi Séville yi tamit ñi ngi journal bi muy FC Séville ak Betis Séville FC Séville nag tey jii ñi ngi war a dawal waa Villarreal waaye Betis Séville moom dañoo war a dem ca Almeria super ne ca Valence ma nga fësal gone Valence yi ca xëdu njëkk wa ñu sëngeem lool démb nag équipe bi di Girona lañ doon janool mu remonté leen moo tax journal bi ne leen mënta nekk li fekk jëndoo leen yeneen joueur ndax seen effectif bi maanaam seen équipe bi dañoo néew kattan lool ngir mën a def saison bu baax lool ca La Liga boobee kon nag li leen war mooy bu ñu eggee ci mercato bi ñu dolli seen équipe boobee waaye it Villarreal bu Marcelino tey ji ci Séville lañ jëm match boobee nag bu 17h30 jotee la